jaajëfal la de war na nga fépp ci réew mi. ba pare man li ma ci kii li ma attiré sama attention maa ngi koy wax keroog ex. ne même timbre vocal ak Youssou waaw. waaw loolu Sénégal wax nañ ma ko. même timbre da ngeen am na lu ngeen nuroo quoi. ci ay baat waaw am na ñoo xam sax danaan ma. xanaa ci moom ngay roy. ma ne ko waaw moom de royukaay la. ndax ku ne xam na ni def na ci lu ne ci musique Sénégal ak ci àdduna. am na sam benn woy boo xam ne sax daanaka ci benn woyam laa ko bindee woon. loolu laa la bëggoon wax ndax amuloo loo ma mën a may rek lu méngoo ak ay. waaw ay kiyam waaw dama ni. Cheikh Béthio yaa di Sëñ Saliou Cheikh Saliou woo di Cheikh Bamba nge jàpp yàlla la bàyyi yàlla jàpp noote bu nu bàyyi dine ngi sant yàlla tey ndax li fi lépp soxla lay yàlla jël ndaw ñaa ngi nii jigéen góor yi ànd sant yàlla yaay yërmande jàmm ñi ki fi wuutu Seexi Bamba nge la Seexi Saaliw ne yaay mun mi ko topp di ma noppal te ji yokk feeñu jëm ñun yaay yërmande jàmm ñi jamono ngi di ñëw tey ñëw waaw ruye la yëg de yow lan doon xaar naal bañeen balaaxat dinaa ko war a jëriñoo mooy yërmande jaam ñi sa Béthio yaay yërmande jaam ñi yaay sa Béthio yaay yërmande jaam ñi sa Béthio yaay yërmande jaam ñi Cheikh Béthio dina la ne mën naa la booba lay wax ak jamono Cheikh Saliou waaw Cheikh Béthio dina la ne mën naa la booba lay wax ak jamono Cheikh Saliou yaa digg waxam yooye Cheikh Béthio yaa digg ca xam yooye Cheikh Béthio yaa dégg kalam yooye Cheikh Béthio fu nga ànd ak moom da dul fii Cheikh Béthio raw nga rawaale nga nu ñun Cheikh Béthio bi ne la na mën naa la booba lay wax ak jamono Cheikh Saliou yaay jaamu Serigne Saliou Cheikh Béthio yaay sant Serigne Saliou Cheikh Béthio yaay jaamu Serigne Saliou Cheikh Béthio raw nga rawaale nga nu ñun Cheikh Béthio fu nga ànd ak ñun da dul fii Cheikh Béthio bim ne la na mën naa la booba lay wax ak jamono Cheikh Saliou bim ne la na mën waaw Cheikh Béthio bim ne la na mën naa la booba lay wax ak jamono Cheikh Béthio bim ne la na mën naa la booba lay wax ak jamono waaw Pape Cheikh waaw Pape Cheikh way wi maa ngi ko way ci ku ne langal ak sa waay ci foofu la jógee waaw foofu la way wi jógee doo ko àggal loolu neex de ku ne langal ak sa waay waaw xanaa bañ a ñàkk a mokkal parole yi waaye bu neexee du métte waaw bëggeel noonu la ndaanaan li alors actuellement lan nga am comme projet parce que xam naa ni gars yi sopp nañ la yaa ngi def sa ay cant ak sa yu baax yaa ngi ci xew yi ak géew yi mais am na ci mbir yoo xamante ne certainement yaa ngi ci. d'accord waaw fi ma nekk nii. ñu ngi waaj maag sama ñeme àndal Keba ak Babacar. waaw sama gars yi nga xam ne laay liggéey loolu daw na ba sonn waaw kéemaan la waaw ñu ngi waaj ay way yoo xam ñu ko bind ci anglais. ak en français. bëgg cee way sëriñ bi. way anglais bi sax dinaa ci ñam tuuti rek. dama ci ñam ñeenti baat rek. dama ni. thank you sëriñ Saliou. happiness sëriñ Saliou. we never forget you. we love you sëriñ Saliou. thank you sëriñ Saliou.
happiness Serigne Saliou we never forget you we love you Serigne Saliou. En fait lu tax ma bëggoon gars yi déglu mooy baat bi ba tey macha allah tey sax baat bi dee na voilà mais li ma gis daal xaw ma ndax yéen ñi seetaan gis ngeen ko wala ñi nga xam ne ñoo xam valeur li tubaab naan grande voix man en tout cas loolu laa gis ci moom te da koy fësal bu ngeen fekkee surtout fu muy woyee lii nag cat la ak baat bu dee bi mais ba tey ak baat bu neex bi c'est très joli parce que dafa neex loolu mooy grande voix grande voix te grande voix yombul dañ koy judduwaale nag. mais c'est clair waaw yoo xamante ni nag judduwaale la. judduwaale du lu ñuy jàng déedéet du luñ lay ñaanal nit nga am ko de. c'est pas possible ñu ngi ci loolu. parce que ñun nag dañuy door te comprendre lu xëy na am na loo xam ne xamuñu ko. parce que dafa am fu nu nekk. waaw fa lañ bëgg a jóge nag. ñu ngi ñaan. fexe ba dinañ way ci wàllu social. lu yaatu. parce que maa ngi sunu groupe bi sax ñu ngi ko tuddee. groupe Yeete. waaw dañoo fas yéene. lépp luy lu baax ñu way ko ba mu neex. comme ni ko gars yi di waye nit ñi mën ko jëriñoo société bi. loolu mooy sunu yoon. ñun moo tax ñu bëgg ngeen gën ko yaatal ci loolu la ne nag ci loolu li ñuy liggéey ci loolu la. waaw fi ne ñu ngi koy liggéey boo xam ne. dina gën a yaatu. ba ñëpp mën ko gën a consommer. ok alors maintenant pour contacter groupe bi parce que bëri na ci ay suñu xarit yu seetaan bëgg nañ leen jot bëgg nañ leen di invité bëgg nañ leen boole ci ay programme naka la ñu mën a def. waaw dañuy woote ci benn numéro téléphone. 77. 712. 21 34. 712. 21 34 waaw suñ ci wootee. dinañu jot sans problème ñun ay taalibe lañu. jeex na voilà kon waaw dem tëgg ba mu baax 21 34 waaw balaa may jàll. damay gërëm ñaar ñoo xam ni. lu ma ne ña nga ca. Pape Cheikh. xam nga ñu mel noonu. boo leen gërëmul sax moom na mu demee parce que ñooñu dañ leen war a fësal nit ñi di leen roy. gërëm leen ba mu neex. waaw muy ku mel ni Serigne Khadim ñi nga ak mbaykan sama xarit bi. ndeysaan ñooñu dañuy samay nitu bopp. macha allah lu ma ne ñu ngi ci. te kenn du ko yëg. ndeysaan fi may wax ak yow mbaykan moo taal otom ba ñëw ba fii indi gaañu te ñoom ñëpp moo leen di joxaat paas. loolu rafet la. waaw ma koy fësal bu baax a baax. di nuyu sama soxna nag. waaw di nuyu sama soxna ak samay dëkkandoo yi ku mel ni Mati ak Marème ak waa Pikine yëpp. maa ngi ñaanal ñëpp ñu am jàmm. waaw di gërëm ñëpp. sama groupe gars yi laay àndal laat. waaw moom ñii ay rakam lanu. ñoom ñoo bokk ñoom ay laas ñooy waa laas. ñoo waa laas yi quoi d'accord. kii mooy Youssou Bongo. Youssou moo Youssou Star la Sénégal yëpp xam nañ la. waaw kii di Assane Salam sama rak jóge ba Thiès moom. macha allah waaw dafa jóge dafa koy yëg ni maa ngi ñëw woo ma ko sax. mais dafay ñëw ndax sama rak mu ñëw jàpp ci. alors li ngay tëjee balaa nga koy tëjee ñun tam dañuy gërëm ñëpp ñu dellu si waat incha allah lundi. Bessel vendredi. Mado lundi Bijou on pense à toi tu nous as fait faux bon tey mais xëj na lundi ex altine bu soobee yàlla koy nuyu waaw. maa ngi remercier sama benn talibé Cheikh aussi te ñu bokk sëñ Babacar Sy moom mooy Ndeye Aïta Camara donc at yaayam at madame Mané Khar Diatta at ki nga xamante ne moom mooy waaw Segui Touré à la rue 11 angle Corniche donc Fat Silla Awa Diaw at Mamadou Ndiaye donc voilà. merci voilà mënta ñàkk. man lenn rek laay tàggatoo dama la bëgg a photo. photo pour. photo la rek Pape Cheikh. da nga ma photo ma rek tey. waaw photo ma tey merci ñu gërëm ñëpp toute la semaine ñu déedéet photo bi lay tàggatoo bu tàggatoo déedéet da nga may ma photo. waaw mais entre temps mu lay photo Pape Cheikh seen Pathé Dione mi ngi ñuy yónnee ay ñaan yu baax ma nga nekkee fee ci Tëngéej donc mi ngi naan yàlla nañu yàlla laf cet ñun ñëpp kon bokk amin merci borom ñetti bee xam naa fi nga bëgg a yóbbu photo bi sax waa yàlla baax na yàlla nañu yàlla lafal cet waa ji la bëgg a ñawal yére bi merci on vous souhaite un très bon week-end léegi nii di ngeen ànd ak suñu yaay soxna Fat Bintou Diop ak équipe bi muy àndal ci waxtaanu dîner yu am solo yooyu noonu di leen souhaiter un très bon week-end maa ngi leen di dig daje tey ci guddi à partir de minuit 15 juste après bulletin au minuit bi ma defaat ak yéen direct programmation musicale bi nag yéen a koy def dañuy nekk en live ak orchestre Baobab à ne pas rater ci seen émission Night Show la seule émission télé qui passe la nuit avec vous en musique avec beaucoup de tempo tey ci guddi
guddi juste après info minuit sinon bu leen fàtte yu baax yaa ngi ñëw bokk na ci yeewu leen lundi prochain à partir de 7h man ak sama vous rappelez encore que la télé c'est que de la télé kon ñu jeexal cant yi ak tubarkalla bàkk bi di ci ndokkeel nag Cheikh Béthio ak njabootam yëpp la ma waxoon dama koy waxaat tey rek Serigne Saliou Thioune li Serigne Saliou defal sa baay ku ñu ko defal sa baay nga texe ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu soxna Fatim Thioune fàttewuñu itam Khadim donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax am na lu ma bëggoon wax fàtte naa ko mbotaan la de ji laa bëgg mu wax ma ko bon ñu ngi gërëm ñëpp voilà et ñun ñuy gërëm bu baax cheikh bi ñu koy gërëm bu baax ku ne xam na diggante télévision Futur Média ak cheikh bi voilà ku ne xam na diggante TFM ak Cheikh Béthio Thioune kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di gërëm encore cantakun yëpp gërëm encore cheikh bi ci ay ñaanam ndax ñun fii la ñu toog waaye xam nañu li mu sàlloo ñaanal Sénégal jàmm rek ko intéressé nag voilà donc sëñ Khadim Thioune Serigne Saliou di gërëm encore bu baax cheikh bi télévision Futur Média ngi sàkkuwaat ñaan rek di ko may waa Bordeaux yëpp nag parce que Cheikh Béthio bari na fa loolay taalibe rawatina nag taalibeem boobu di Khadim Ngom di sama goro ak Amina Diallo voilà merci Aïcha kon ñu jeexal cant yi incha allah souhaité leen un bon week-end ba tey ci guddi minuit 15 incha allah ku ci tel ngërëmam lu ko neex laaj day tëri sa kuy ceeb na luy puuj paaj kuy ceetal ngërëmam lu ko neex laaj kuy tëri sa kuy ceeb na luy puuj paaj di ceeb la neex ci bakkan ku ne waaj maa la ci sama waaj ji day na nuus waay ceetal ngërëmam lu ko neex walaay am ngërëm dina fekkee ti bis ba yàlla yi te jam ñi bisub tis ba jar mi na saay waaw waaw lu ko neex walaay gaaña daaxal ngir diine ñi ki jàmbaar fu ñu am te ngërëm kon ngërëm du caaxaan walaay ngërëm dooy jaaxan gaañi ëpp na li pexe ki li jënti taxul ñu xam ko waaw waaw lu ko walaay jëmm Bambe ay defal li de war na ñu defal ci réew mi te ñu saare ngërëm Bambe Cheikh Béthio ma Bambe defal la de war na war nga fépp ci réew mi tey wasaare ngërëm leen dama ni am na lu fi xew man danaa ko wax am na lu fi xew man danaa ko wax am na lu fi xew man danaa ko wax loolu lu mu Serigne Saliou yi mu def du laajte lu mu xëy nu may nu gërëm xëy nu may nu gërëm xëy nu may nu gërëm dëkk ci dëkkum gërëm di naan ndoxum gërëm soxna su am gërëm borom kër ba am gërëm yaay da am gërëm ñuy lekk ceebu gërëm di dawal oto yi gërëm ñuy lekk ceebu gërëm di dawal oto yi gërëm ñuy lekk ceebu gërëm di dawal oto yi gërëm kon pap ku la neexee wanewul ndax gërëm du caaxaan doxal Béthio mam Bambe Béthio mam Bambe ajëfal la de war na ajëfal la de war na nga fépp ci réew mi nga fépp ci réew mi di wesaare ngërëm waaw Cheikh Béthio mam Bambe ajëfal la de war na waaw nga fépp ci réew mi di wesaare ngërëm lu kenn amul dana koy wax d'accord de jar na ci sama seetal ñu di ko lu kenn amul dana koy wax d'accord nga de jar na ci sama seetal ñu di ko li doon bëgg nañ ko lu yeesu di mel ni lu tey noonu lu kenn amul dana koy wax jantaakoon bu de jar naa sax ci seen seetal ñu doon ko moom la ñu doon bëgg nañ ko lu yeesu di mel ni lu tey noonu
jëm ji ñu la xamee yàgg lool ci daal dalal suñu xelee waa ñu yewoo mi lay ñaan jëm ji ñu la xamee yàgg lool ci daal ñi lay ñaan sunu xol bi buñ ko fi seetee den dogog lu waay gën di neex lay yootoo